waaye liggéey bi moom liggéeyu murit yëpp la liggéeyu taalibe yëpp la te suñu yaay suñu wayjur soxna Ndey Njaay saa su ne rek dañuy gën a xiirtal ci liggéey bi kàddu gi du bëri ndax daa mel ni ku gis li nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool nga xam ne liggéey bi ni ko sëñ Muntaxa waxee rek kuréel yëpp kuréel gii la ci ëpp yaakaar loolu doy na sëkk ab soññee kon ñu gën a takkaat laxasaay rek bu baax a baax te jëf te sëñ Tuubaa rek a tax ci liggéey bi ñu ngi jaajëfal baax suñu waajur soxna Ndey Njaay ak njaboot gépp ñu ngi wàcce foofu kàddu yi da ngeen a baax rek di ñu ko jox waaye jataay ba xat na te li ñu war a wax yëpp kilifa yi mën nañ koo wax. mbokk yi jataay bi nag sabab bi mooy xam ngeen ne Touba ca kanam dafa am benn bàkk boobu nag mi ngi bàyyikoo ci Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma daa waxoon ne maa ngi leen di dénk ñeent mboolem kuy dajale mbooloo ñaar yi day yàq mbooloo na ngeen ko moytu ñaar yi dafay defar mbooloo na ngeen ci jàpp ti selal ko ñu ne ko Mbàkke ñaar yu njëkk yi mooy yan mu ne tege les mënut ak gàntu les man nee na koo bëgg a ñàkk dëkkal ci di ko teg lu mënul léegi mu bàyyi la dellu wax ne koo bëgg a ñàkk dëkkal ci di gàntal loo xam ne leer na ko ne mën nga ko lee nga ñàkk ko kon ñaar yooyu Touba ca kanam da ko gëstu ba bala muy teg li may laaj murit yi seet na ko ba mu nekk lu ñu mën Touba ca kanam ne Serigne Cheikh Mbacké ñaari mujj yi mooy laaj nit ñi lu ñu mën te bu ñu la ko joxee nga defal leen ko fu ñu xam mbokk yi jàpp naa ne écran bi ñu jàkkaar lool bi ngeen toogee ba léegi moo ngi leen di wan ñaari téeméer yi ngeen jox Touba ca kanam fan la ko def ba muy ñëw di seet barab bi ni mu mel daañu leen ko wan waaye biñ ci noppee it daañu leen ko wan mooy li ngeen di jàkkaar lool te mooy laaj nit ñi lu ñu man waaye def ko fu nu xam mbokk yi ci loolu nag bis bu mel ni bisu tey bii daa bokk ci charte yi Touba ca kanam tëral ndax daa wax ne bu ngeen ma joxee ñaari téeméer yi dana leen ko defal fu ngeen xam tey ku mel ni Ndey Njaay Manel nekk Jurbel Touba ca kanam teg ko fi muy def liggéey bu am solo ak ñi ma àndal janvier 2023 mu dem jël ay bolok ñëw ak jàmbaar yi fi toog tey ànd ko ak moom moo xam ñi mën a teew moo xam ñi mënul a teew mu jox leen bolok yi ñuy jaay muy jaay weer bu dee mu def versement moom soxna Ndey Njaay récit biñ koy jox dana ko photo dugal ko ci groupe bi mu leer leen ne weer bi versé nañu nangam bu at mi jeexee nag dana dajale mboolem ñi mu àndaloon kenn ku ne mu ne la janvier 2023 ba décembre 2023 nangam laa la joxoon nangam nga ma versé nangam moo ci des bloc yaa ngi nii ñooñu bu ñu versé ba mu daj rajo bi ci kanam di ngeen dégg léegi maam lamp ñi yor liggéey bi doon ko doxal kenn ku ne daañ tur saw tur ak dëkk ba nga nekk la nga joxe ne yegg si na waaye loolu bu noppee ndax doy na ci ñoom ñu firndeel ne yegg na ci Touba ci kanam loolu nag firndeel ko ak seereel ko moo tax Serigne Abibou yabal nu gannaaw bu nu dégloo ba ngeen noppi kàddu yi Serigne bi dana dëggal ne mbooleem dërëm bu ngeen joxoon Soxna Ndey Njaay yegg si na ci kon Touba ci kanam cantuk Serigne bi daal di ñëw ngërëmam daal di ñëw ñaan gi daal di ñëw waaye nag
mënta ñàkk a am ab soññee lan mooy waral soññee bi mooy ne 2017 la ñu waxoon ne ci teewaayu Serigne Sidi Muxtaar yàlla na ko yàlla dooli leer soxla nañu 2 millions de murit yu jaayanteeg Serigne Touba weer wu dee ñaar téeméer def nañ juróom-ñaari at ñaata la ñu am ci ay koppar def nañ juróom-ñaari at ñaata ñoo ñëw ci ay murit def nañ juróom-ñaari at lan ak lan lanu def Touba mbokk yi ñett yooyu nag li koy dëggal mooy li ngeen fi gis mboolem ko joxe ñaar téeméer jàppal na yaa ko def waaye su ma leen waxee tey juróom-ñaari at yi ñaata murit ñoo ñëw kenn ku ne ci noonu du ñàkk loo ci yëgee benn bu dee lu toll ci wàllu weer wu dee ñaari téeméer weer wu nekk 2 milliards la waroon doon at mi nekk 24 milliards def nañu juróom-ñaari at ñaata la ñu waroon am téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk yu topp mbokk yi def nañu juróom-ñaari at juróom-ñeenti milliards la ñu amagoon kenn ku nekk nag yaay posé wu ay question sa bopp lan moo waral loolu mbokk yi loolu bu ñu ko seetee day mel ni téeméeri murit yoo jël juróom-ñetti murit ya ñooy joxe ñaar téeméer weer wu dee kon war naa am benn laaj bu sampee juróom-ñeent fukki murit ak ñaar yi ñoom fu ñu ne te damay wax ne benn murit bu am ngant ci joxe ñaar téeméeri Touba ci kanam man xawma ko fi ma ko teg dinaa ko wax Cheikh Mountakha bi mu doonee jëwriñ Cheikh Sidi Mokhtar la jaayanteeg Serigne Touba joxe junni am carte de membre joxe ñaari junni ak ñeent téeméer muy at mi muy 17000 2017 yàlla dogal at mi ci topp mu jaayanteel juróom-ñeenti murit Sadiq ak moom muy fukk at mi ci toppaat yàlla dogal mu doon Serigne Touba moom Cheikh Mamadou Mountakha lan la wax daa wax ne ku yokk da ngay yokk danaa jaayanteel ren juróom-ñeent fukki murit Sadiq ak juróom-ñeent ak man muy téeméer Cheikh Mountakha ne am naa ci Touba ci kanam yaakaar benn ñaareel mu ne am naa ci yaqin mooy ko loo jàkkaar lool ñetteel bi mu ne liggéey bu Serigne Touba gërëm la waaye ñun ngërëmu Serigne Touba lañ doon wut ñi demoon gànnaar maami sëñ Mudu mi toog di Cheikh Ibrahima Fall doonoon góor doonoon buur yoroon ay jaam yor ay dak la tax mu bàyyi lépp jaay ko def tànki neen takk ndigam di tudd yàlla mooy ngërëmu Serigne Touba Baye Fall wax na ko léegi góor buy toogal moromam góoram góor guy baleel góor góor guy rotal góor góor guy soxal góor góor guy walal góor ngërëmul yàlla tax yaa ko wax léegi waaye Cheikh Ibrahima miinam sëñ Bamba mooy kan ku mën a wax ak yàlla ba noppi doo ko am sëñ Bamba yaay kan mag ñi biñ nekk bi sëñ Tuubaa nekk njaaram gii di laaj ñaar fukk ak juróom-ñett sunu maam yi doon rang di ko joxe ba sëñ Tuubaa naan doy na da leen a waxoon ne mbaa jàpp leen ne bëgg alal moo tax may wootali mag ñi ne tekk mu ne déedéet dama leen a bëgg a teg ci yoon woo xam ne bu ngeen ci jaaree te wàccu leen ko lépp lu ngeen bëggati da ngeen ko am te seen ngor du ko des seen diine du ko des mooy lan mooy ku ne joxe ñaar fukk ak juróom-ñett ñu demaat ba 2017 Serigne Touba dellu si waat ak yërmandeem indi Touba ca kanam mbokk yi yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na dafa am bokk na ci ñett yu jëm ci sadaqatul jaariya mooy jëmbat garab gu am meññet mbaa amu ko
gas ab teen wala nga tabax daara mbaa yu ni demee tey li ngeen gis fanweeri projet ak juróom-ñett yoo xam ne benn bu ci ne dafa taxawaay sadaqatul jaariya Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan na ngeen di góorgóorlu def aw yiw ngir yàlla ndax ña nekk ci biir bàmmeel yi boo leen yeewoon laaj leen lu ñu gën a bëgg tey mooy dellu si àdduna benn saa ngir lu ñu mën a jariñoo bu ñu demee wa arxabul asiyaa'i lil amwaati radun ila dunya mal hayaati walaw suyatan faqat li yamaloo saalatan tan fahum in xafaloo kon nag ñun ñu demagul nanu fas yéenee jëfal yàlla ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi te mooy liggéeyub lislaam. maa jóge Ndakaaru ba fii ngir jëmmi Ndeye Ndiaye ñu war koo gërëm sant ko ci côté Manel may ñibbite waxuma loolu Ndeye Ndiaye sagal nañu ndax lii mënu defal ci buntu kër gi nun màgg nañu ci biir kër gi te mosuñu ko fee taxawal comme nag moom mi ngi taxawal lu mel nii nga xam ne waa kër Sëñ Tuubaa gi yëpp ñoo fi daje wax dëgg yàlla dun man lu dul sant ko di ko ñaanal mu yàgg fi lool te lii mu yéene di ko ànd ak sëñ Habib yàlla saxal leen guddal seen fan ba ñu mën koo continuer di ko liggéey. Manel nag daa saxawul dafa munta wax waaye lii may wax ni moo ko bëgg na wax ndax sant na Ndeye Ndiaye lii Ndeye wax dëgg la kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa booy looy dem looy koy tàggu yow kay demal boo ñëwee sëñ nga ne sa borom kër man kat lii laa dox yoon ci Sëñ Tuubaa nangam ak nangam mu sant la gërëm la ngeen àndaat taxaw sant naa leen bu baax yéen it yàlla na leen yàlla fay lii ngeen di def seeni moroom nga ci dëkk bi taluñu ko comme tal ngeen lii yéen yàlla na leen ci yàlla gën a xiir barke Sëñ Tuubaa te ngeen ni ngeen yaakaare maam Cheikh Ibrahima Fall fii ku fi tudd Sëñ Tuubaa te tuddoo maam Cheikh Ibrahima Fall tardé nga parce que ñoo fi ne jërëjëf maa ngi sant bu baax di leen ñaan yàlla na lii sax. waaye Touba ci kanam nii ci jigéen ñi mel tontu la ci hadis bu yonent bi waxoon ni sunu borom subhanahu wa taala bi mu ko rañaanee da ko wan sawara mu xool moom yonent bi gis jigéen ñi ëpp fa yonent bi du wax ci wa maa yantiqu anil hawa yonent bi dañ koo wan alaxira sunu borom yóbbu ko muy wisit foofu ñuy tuddee malakoot mu dem ba àgg sawara gis ni jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi sawara mu dem àjjana gis ni jigéen ñi fa gën a néew boroom xam-xam yi nee nañu su doon jigéen ñëpp dañ dem àjjana kon du jar ñuy bind ay óorul ay ni kon la fa nekk ci ay soxna dana doy waaye ñu néew ci jigéen ñi ñooy dem àjjana loola nag lu tiis la waaye jigéen ñi Sëñ Tuubaa bokkuñu ci ñoom la tax mooy mboolem liggéey boo joxoñaat bu jëm ci yàlla ñëpp nangu nañ ñi jigéen ñee ci man kon loolu day tontu ni jigéen ñay ëpp sawara moom du ñu jigéen ñi Sëñ Tuubaa liggéey bii nag di liggéey Touba ci kanam ñu jàpp ni réalisation yi ngeen di jàkkaar lool lañ ci def taarub réalisation yi dëgg la de mooy taari réalisation yi waaye nag mboolem fu Touba ci kanam sëgg ba siggi fa sadaxatul jaariya la boo xam ni yow ma ca participé woon donte nekkatoo àddina fii yëg lañ fa defoon a nga fa xamal ni yiw wi dana la fekk ji tey jii ci guddi gi nit fas yéene naa naafi la bokk ci ñi sunu borom di tagg ci alxuraan ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'awna rabbahum xawfan wa tamaan fas yéene guddi gi lépp du tëdd ci lal waaye yow mi côté ci Touba ci kanam xamal ni bala ma laa dab moom fanaanee rakkaay yi dana sonn lool ndax yow da ngaa participer ci fukki junniy lamp ak juróom yoo xam ni bu guddi gi jotee mu taxawaayu naafi la moom fukki junniy lamp yooyu ak juróom ba fajar jot kee moom kenn taxaw yow fukki junniy lamp ak juróom nga taxawal ñu fanaane laa naafilaal ndax foofu nga yem déedéet boo demee lu mat fukki poste de santé am na ci jot a pare yoo xam ne boo demoon nii léegi fekk ñu fa tëdd entrée ñooña yaa bokk ci ñuy sauver seenug dund ñooña bu nu wéree ba delluwaat seenug njaboot fàgg gu nu fàgg lu lew dundalee ko seenug njaboot yow mi sababoon seenug wér ba tabax hôpital bu nu fajoo sunu borom dina la jox ci yiw woowu dina la jox ci jaamu yàlla gum jaamooti yàlla ndax foofu la yem déedéet fadilatul xiraas mooy njariñal reboisement jëmbat kenn ku nekk ci ñun bëggoon na dundal suuf ci garab goo xam ne boo fi nekkatul ñu wax ni garab gi diw moo ko fi jëmbatoon loolu itam raw nañu bari te am na ci saxaaba yi koo xam ni ki ko mooman bi mu ne ko boo jëmbatee juróomi téeméeri tàndarma ma goreel la bi mu ko waxee yonent bi dañ ko demal gas kàmb yi ma jëmbatle la ko bi mu gasee kàmb yi yonent bi ñëw jëmbatle ko juróomi téeméeri tàndarma yooyu di ko roose
ba mu toll ba mu dund ñu goreel ko tàndarma yooyu ba léegi ma ngay dund fan yii rek am na ko ci dem def reportage kon jëmbat garab dañ koo boole ci sadaxatul jaariya yi te Touba ci kanam li muy jëmbat ci ay garab ay junniy garab la ndax foofu la yem déedéet sahlu tarix mooy jàppandil aw yoon tey jii Touba ci kanam def na ay nangami kilomètre de route yoo xam ni yëg nga yëgoo tey nit jaar na fa dem marché uti ji xéewal ñëw togg ca pepp yooyu nga yombalal ko aw yoon ba mu dem marché jënd ñibbisiwaat këram togg loolu sax sunu borom a ngi la ciy fay kon nekkul ni 1000 francs yi da nga koy joxe nii rek mu dem waaye dañ la koy dencal ëllëg àjjana ji ni suñ Tuubaa di dig nit ñi jàpp ni àjjana ji naxee la parce que àjjana neexut a dem saxaaba yi ban fa bëggee dem xeej yi ci seen dënn la doon jam salawaatullaahi wa salaamu alayhi da daan xëy woote ni nañ dugg ci kër yi ñu woote mboolem koy waxambaane génn yor sab xeej takku ba dëgër sa doom kan la ni la bàyyi foo jëm nga ni ko damay ànd ak yonent bi xare mun la kañ ngay ñëwaat nga ni ko mën na maa bañ a ñëwaat yonent bi daana dem xare wàññiku buntu kër bu ne mu fëgg fa jaale ndax borom kër ga ñëwaatul waaye àjjana yéen jëm nag ba fa sëñ Tuubaa ne fa lay yóbbu aw ñoñam muy wastal janna nit ñi dañoo yaakaar ni loolu mustahil la mënta nekk ndekete aha kay jëf yu mel ne Touba ci kanam lay indi nga xam ne da ngay jëf tuuti gañe ci lu bari ndax képp koo xam ne jël na 1000 francs ñu dajale bu soxna Ndey Jaay Manel dajale bu sëñ Mor Restaurant Mbour dajale bu sëñ Baara Massification bu sëñ Bayten dajale bu sëñ Basiru Badiane dajale bu sëñ Bay muy milliard ñu liggéey ci luy jar milliard sunu borom bokkut ak jigéen joo xam ne danaan tey su ma ndawtalee kii na ma dolli 2 téeméer wala na ma ci tegal nangam wala li ma joxoon laa koy joxaat moom déedéet moom dafa doyle ni muy def mooy ñi joxe ñëpp kenn ku ne dalay fay lu milliard réalisé ndax yow tàbbi nga ci rek ni nga xamee ni buy nangu julli imam su imam jiite woon millions yi nit su nangoo julli imam donte ñi si ginnaaw tariwunu mu nanguwaalee leen Touba ci kanam itam ñi ciy jëf sunu borom noonu lay boole lim bi ni mu toll lépp ci li ñu réalisé mu fay ko jëmm ju ne kon lu sakkanee noonu bu ko Sëñ Touba indilee nit dig la ci àjjana nga war koo gëm ndax sunu borom dafa fonk joxe alal masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba ñi gaa yi jël machine calcul bëgg a calculer mu ni wallaahu yudaaxifu liman yasaaw ñu xam ne kon fay gi yemalewu ko fenn kon nag noo ngi leen di soññaat bu baax ci ginnaaw soxna Ndey Jaay Manel ndax liggéeyam ràññu ko na lool Touba ci kanam ñëpp xam nañ ko muy jigéen ju man góor xam naa ni sax man mi woyoon naa ko way woo xam ne dama koo fàtte taggoon naa ko te gis rek ni mu taxawee ci liggéeyu Touba ci kanam bi fii ci njaareem te njaareem warunoo xalaata des ginnaaw mukk ci liggéeyu Sëñ Touba ndax Sëñ Touba fii la ko sunu borom tànnaloon foo xam ni fii la fas yéenee nekk ba ni muy déyaale jeeg boromam kon fii mooy ñaareelu dëkkub yoonu murit sëñ bi lim fi saxu ko fenn jàmbaari lislaam yëpp nekk fi pencum Cheikh Ibra maa ngi nii ñu ngi dégg li ñuy wax ak njabootam a ngi nii di sëñ Maam Lamp di doomi sëñ Mourou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar di gayndek yoonu Baye Fall kon ñu ngi ñaanal soxna Ndey Jaay Manel ak yéen ñi mu àndal ñëpp waaye na ngeen xam ne li ngeen di jëf wa ma tuqaddimu li anfusikum ni ko sëñ Bay waxe woon min xayrin tajidu indallah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Touba ca kanam gi nag day dem waaw Touba ca kanam gi day dem kon maa ngi si soññi mbokki taalibe yëpp rawat nañu Baay Faal yi ndax ñun amuñu lul sëñ Touba ndax kenn ku nekkat sëñ Touba defal na la kon liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey Touba ca kanam war nañ see gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax que lii sëñ Bassirou Diagne leeral jëfi taalibe yi képp la ndax Cheikh Rafal daan wax naan liggéeyal sëñ Bamba bi boo si jàppee mu dem boo si jàppal dana dem kon jéem see jàpp te dese sag bi mel ni yaa koy doxal kon liggéey sëñ Touba bi kenn ku ne war ngaa mën a jël sëñ 2 téeméer di ko def si liggéey bii ndax sëñ Touba kat dimbali nañu kenn ku ne yaa ngi sant sëñ Touba foo mën di toll ku ne gis na écran bi jëf ji comme ni ko sëriñ bi waxee léegi kon Touba ca kanam ni ma koy faral di soññe noonu laa koy waxee sëñ Omar Diop mii kenn ku ne bisa ngi ñëw boo xam ne di nga bëgg sëñ Touba dimbali la sëñ Touba nag bal ñu koo xam yàlla na yéex ñu dugg si biir bàmmeel 2 téeméer nañuy jël suñu 2 téeméer yi di ko jëf si Touba ca kanam ndax kat sëñ Bassirou Diagne mi lii mu wax ñun njaarim war nañu góorgóorlu njaarim na sëñ Touba def na ko fi nañu góorgóorlu si liggéey sëñ Touba adduna bi jeex na de Touba ca kanam nag mooy carrière bi mooy liggéey jumaa ji mooy liggéey bi gën a gaaw si soobu liggéey sëñ Touba kon nag maa ngi si woo ñëpp di si gën a soññaat sama mbokki taalibe yi sama mbokki ndax soxna yi nag sëriñ bi ay jàmbaar lañ
ndax bu soxna Ndey Jaay wootee danañ ñëw bu laajee danañ joxe tabaski yi kenn mënu leen ci korite gi kenn mënu leen ci màggal Touba kenn mënu leen ci lépp lu ñuy laaj yu jëm sëñ Touba li wër njaarim gépp kenn mënu leen ci kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. ndax Touba ci kanam day maanaam gox yi fii ci Sénégal demuma Casamance xaw ma Mbuur la fa xew xaw ma Louga la fa xew waa njaarim gii de jigéen ñee ko yor waaw ñaari millions ngi murid yi ñu bëggoon de te xam naa suñ seetee ba seet suñ seetee compte Touba ca kanam amaguñu 500 téeméeri junne kon loolu yaakaar naa ak dellu gannaaw la man daal góor ñi laa bëgg a soññ ñu góorgóorlu jàmbara waaye jigéen ñi seen jaar yaa wàcc na waaw jigéen ñi nii seen jaar wàcce it man maa ngi dugg ca groupe ba waaye loolu noonee la amee Touba. di wax ne sama xol sedd na xol bu sedd mënut a paase xol bu sedd waaye sama xol sedd na bi ma gëstoo seen mbay lislaam sàll mu jóge Thiès ñëw ma gis waa Lambaay ñëw gis waa Yorwaay ñëw gis tëgg daara ñëw gis daaru Tëneefut gis tooki gaar dara di sotu njaareem dama ko jëlal ndax quartier woo quartier ku ne xam na ne lii fi teew sëñ Touba tax ñu teew fi waaye sama jëmm ci taxuñu ma teew fi ndax duma dara sagaru nit dong laa waaye xeebuñu ma te jiitaluñ ma di ma fakkatal dañ maa jiital ba pare bàyyi ma ca kanam topp ci sama ginnaaw te mënoon nañoo xëccoo ak man yoon wi waaye defuñu ko woyof tooy lañ def ginnaaw bu loolu passé nag sama borom kër bee toog mënuma koo bañ a sant ndax dañu ne bu mbootaay neexee ndey jala bu mbootaay neexee rek ndey jala su ma xataloon mbaa mu dem jot mu ne ma doo dem mbaa ma dem ñëw sonn guddee mu ne mu xul ma ne ma lu tax foo newoon ba heure bii looy dox kon du ma mën a dem fenn sëñ Touba laa leen di seedeel ne barkeb sëriñ Bamba tàggoo sax daf ma koo jéggal tàggoo maa ngi dem bërëb sàngam déedéet damay jóg rek dem te su ma ñëwee mu bég lool faal kon maa ngi koy sant di sant magam jee mu toogal jóge nag Dakar ba fii ngir sama jëmm di Modou Badiane mais kon wax dëgg yàlla deseelatuma dara nag ndax man ku ma bàyyi may liggéey sëñ Touba rek deseelatoo ma dara bëgguma ko du sëñ Bamba bëgguma ko du sëñ Touba sëñ Abi bu yëkkati liggéey bi te ko sama loxo loolu dafa rëy lool ci man lu ma ci def doyut barke sëñ Touba liggéey bi lu ma ci def doyut sama jëmm sama xol sama xel sama xalaat lépp liggéey bi laa ko jox bàyyiwuma fenn bàyyiwuma dara barke sëñ Touba ñii nga xam ne nag dama leen a boot sëñ Touba laa indi seedeel ne lu sëñ Touba di fay na leen fay bu desee ñu jox ma ñii ne ki man lu sëñ Touba di fay ci liggéey bii na leen fay bu desee mu jox ma barke borom Touba yéene naa leen lépp mbay lislaam sama xol seet na guy bi nga ma wooyee ne ma maa ngi ñëw dara desatu ci man sama xol seet na guy sëñ Ngom Seen wax dëgg fa yàlla nekk bitim réew ba retraité ñibbi si Sénégal ñëw laxasu ànd ak man liggéey bi sëñ Ngom Seen mii toog weer dee kenn ëppale ko lu muy versé kenn nag ëppale ko lu muy versé loolu ku ne xam na ne du ndaw moom mii ku ko xool xam ne du ndaw waaye day kàttanam ak dooleem yëpp def na ko ci liggéey bi sëñ Bamba bii waaye ndokk bi ngeen xamee ki ngeen di liggéeyal xam ki ngeen di liggéeyal moo tax ngeen di liggéey sëñ Bamba ngeen di liggéeyal borom fay gu doon gi ki nga xam ne boo ko lebalee benn mu fay la fukk mooy sëñ Touba moom rek a mën a fay yàlla na leen fay te fayaale ma barke borom Touba ma Cheikh jërëjëf jëf sama xol sedd sëriñ bi nee na ñoo ngi ñaan yàlla nag ci daraja yi borom Touba mi waral daje bi yàggaay bi ngeen fi yàgg nee mu fegal leen yàggaayub ëllëg nee na waxtu yi nga xam ne def nan ko fi sama borom bind ko muy tuyaaba ak yiiw nee ñu ànd nag indi nuyób sëriñ bi sëriñ Abdul Baaxi ak njabootuk maam Xaas Mbakke gépp ak nuyoog sëriñ Saaliw Mbakke ibnu sëriñ Afiya Mbakke ak njabootuk sëriñ Afiya gépp te nee na loola lépp mi ngi jóge ci keppaaruk Cheikh Mouhamadul Muntaka jaar ci sëriñ Abibu Mbakkeem Cheikh Modou Fadal ndax nee na ni ko mbokkam taalibe mi waxee léegi loolu dong mooy li fi am toolab Cheikh Ahmadou Bamba benn tool la waar yi nag ñoo wuute waaye benn tool bi la ne moo tax fu fi waay dal di bay rek xamal ne yaa ngi bayal sa bopp
nga bayal ñëpp nag. waaye nag yaa ngi bayaaleel ñëpp nag. nuyoo boobu nag. nuyoo boobu nag. ñu ngi ko teg ci loxo ci mbooloo mi yëpp nag. ne mi ngi koy teg ci mbooloo mi yëpp. waaye teg ko ci loxo soxna Ndeye Ndiaye. waaye teg ko ci loxol soxna Ndeye Ndiaye. ak Serigne Lamp mii. ak Serigne Lamp mii. ñuy seeral mbooloo mi ne. ñuy seereel mbooloo mi ne. ñoom day liggéey bi ñu nekk. ñoom day liggéey bi nu ne. wér na te wóor na itam. wér na waaye wóor na. te itam day. te itam day. Touba ci kanam bu ñu koy wax. Touba ca kanam bu nu koy wax. Touba moom. Touba. dem na ci kanam ba noppi. dem na ca kanam ba noppi. ku bëgg egg kay. ku bëgg a yegg kay. dañ ci teg sa loxo rek. da nga ciy teg sa loxo rek. la sëñ Fallou Mbacké waxoon. nee la Serigne Fallou Mbacké waxoon. bi ñuy defar jumaa ji. bi ñuy defar jumaa ji. xamle woon na ne. xamle woon na ne. ñun ñii di ak njabootu sëriñ bi. ñun ñii di ak njabootuk sëriñ bi. di ay doomu aadama. di ay doomi aadama. buñ sàgganoon. bu nu sàgganoon. ba jéemuñ koo liggéeyal sëriñ bi muy jumaa ji. ba jéemuñu koo liggéeyal sëriñ bi muy jumaa ji. sëriñ Touba am na ñeneen njaboot. Serigne Touba am na ñeneen njaboot. ñooñu nag moo ko xam moom. ñooñee nag Serigne bee ko xam ñoom. amaana muy ay malaaka. amaana muy ay malaayika. mbaa ay jinne. mbaa ay jinne. mbaa leneen. mbaa leneen. mën nañoo xëy rek. mën nanoo xëy rek. gis liggéeyu jumaa ji. gis liggéeyu jumaa ji. sotti coleet. sotti coleet. su boobaa nag. su boobaa nag. ñun ñi nga ay doomu aadama lañ. ñun ñii di ay doomi aadama. di ak njaboot. di ak njaboot. mën nañoo rus. mën nanoo waaye rus. sëriñ bi moom. waaye sëriñ bi moom. lam bëgg dana ko am. lam bëgg dana ko am. lay jumaa ja nag. lee di jumaa ja nag. mooy Touba Mbacké Gueye. mooy Touba Mbacké Gueye. lañ fa war a def. lan fa war a def. buñ ko defee ñun doomu aadama yi. bu ñu ko defee ñun doomi aadama yi. sëriñ bi dana ko am na mu ko bëggee. sëriñ bi dana ko am